góor a gën soo ko amul nga ut bu jigéen soo amul bu jigéen nga wut bëy soo amul bëy bu góor nga ut bëy bu jigéen gis nga yii ñoo tolloo benn degré ki dem daral nga wut fa xar mu góor kii dem wut fa bëy bu góor ki wut xar mu góor ëpp ko tiyaaba ñoo bokk benn rang ñoo bokk benn rang waaye ñun nag dañuy jàpp ne tey boo amul woon xar boo tabaskee bëy dañuy defe ne mënoo am tiyaaba ku tabaskee xar ah kay parce que yéen a bokk yéen a da ngeen a tolloowul wërsëg waaye yàlla mi tudd xar moo tudd bëy ndax ci làmmiñu yonent la jaaree moo ne boo amul xar mu góor rek utal xar mu jigéen mais loolu benn la mi ngi mel ni ki ñëw di julli dañ ne ko da ngay jàpp dooru julli mais dafa feebar loxoom dagg na wala tànkam dafa dagg ñu ne ko boo mënul jàpp tiimal léegi est-ce que bu tiimee yow da ngay defe ne julli gi mu julli woon ci jàpp moo ëpp doole julli tiimam non non ñoo yem tiim julli ak jàpp julli ñoo yem ki am ngant ba mënut a jàpp bu tiimee julleem ak julli gi mu jàpp ñoo tolloo amul benn différence ngant tax ñu may ko mais ki tabaskee bëy foofu la toll amul benn différence am na ngantu xar ñu ne ko jëlal bëy lan yanaala allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum sunu borom dane man du yàpp wee ma soxal du deret ji moo ma soxal te du ci yàpp ngeen di amee yàlla du ci deret ji ngeen ni amee yàlla mais ragal yàlla gi tax nga di ko def mu ne loolu dong laay xool ci jàmm bi lu xar mi rëy rëy bu ko ragal yàlla gi lalul soxlawu ma ko waaye lu bëy wi tuuti tuuti bu ko ragal yàlla lalee soxla naa man yàlla adi kon niveau boobu nañ ko fa wàcce rek man tout at mu nekk ma wax ko nag coggal yi nanu ciy dugal ay bëy ndax ku amul pexe jàpp ci parce que tamit buñ ne bëy baax na te yow boo demee daral nga pour nga fekk fa bëy problème la mais boo demee ba mënoo jënd xar da nga dul gis bëy mais coggal yi man dama gëm ne état daf leen a war a exiger ñu ciy dugal ay bëy ci biir parce que dafa am taxi yu mu leen di teggil yu bare nag ci bu ñuy ñëw di dugg si ak ay garantie yu mu leen di defal ak ay subvention yoo xam ne dafa war a ànd ak ay conditions te conditions yooyu mooy fexe leen te xam ne bëy ci tabaski la bokk dee leen ko andiwaal ku dem ba dernière minute gaa yi ak xar yi bu mënoo ci jot nga jënd bëy yóbbu sa kër parce que tabaski ba mën nga julli ba pare dem waaxu jëndi tabaski ñëw rendi ko xamoo loolu ñun dañuy bëgg bu lu ñëw julli ji kut koo kut yeewal déedéet mën ngaa julli ba noppi waaxu dem ca dalal ga jëndum xar ñëw rendi sa kër mën ngaa julli ba pare waaxu fekk fa bay rendi ko te heure boobu dana fekk prix yi wàcc parce que léegi-léeg dëgg la am na ci loo xam ne xar cher na dëkk bi metti na mais bu ñu waxantee dëgg am na ci yoo xam ne nit ñee ci laxas jaan rek dañ koy yeggale yeggu ko nit ñee dëgg dëkk bi metti na rek xar dafa cher rek ñu daal di ko aj benn yoon sa njabb si xar soo yor ko wax nga ne ko nangami junni yoo xam ne yow da nga naan lii lu mu doon c'est-à-dire lu raisonnable tamit nit ñi xam nañ ko dëgg la kii moom xaram moo ko xam waaye xoolal sa diggante ak sa borom rek nga jaamu ci yàlla bul profitoo ci période boo xam ne nit ñi dañoo nekk ci jafe-jafe ba nga diisal sa njaay wala sa prix déedéet soo koy diisal teg ko ci ay raisons yu leer mooy lii moo tax nu yokk ko damaa yokk paas lii tax ma yokk ko damaa yokk ngooñ lii moo tax ma yokk ko damaa yokk ripaas lii moo tax ñu yokk ko parce que lii moo yokk ma yokk li mais ci lu amul benn illa loolu tamit ab jullit da koy daw c'est-à-dire am na loo xam ne jaaykat bi moom da nga koy bàyyeeg yàlla kenn mënu fa dox mooy moom nay xool digganteem ak yàlla lu raisonnable